ngi sant bu baax sëñ Moustapha Mbaye ak Serigne Souleymane Sène ñi nga xam ne ñoom ñoo ko doon taxawee te mooy waxtaane li nga xam ne mooy risaala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy message bi nga xam ne moom la doon jàllale te mooy li nga xam ne moo taxoon suñu borom subhanahu wa taala yebal ko ci kaw suuf te loolu rek mooy mu nit xel yi ak xol yi ak ruu yi yóbbu leen ci seen borom subhanahu wa taala gindi leen ngir ñu mën a mucc texee àddina ak àllaaxira defaru ci zahir ak ci baatin loolu nag naka sallallahu alayhi wa sallam defee rek mooy jaar leen ci liimaan ak lislaam ak ihsaan ci tarbiya ak ci tarqiya comme noonu ko sëñ Moustapha ak sëñ Souleymane doon leerale noonu ko sëñ Moustapha ak sëñ Souleymane doon leerale itam gannaaw sallallahu alayhi wa sallam gaa yi yàlla yi dikk ñoom ci yoon woo rek ca lañ jaar al ulamaa warasatul anbiyaa borom xam-xam yi te mooy aarifina billaahi ñoom ñooy doon yonent yi ca leer ga ak xam-xam ba ñoom di tarbiya ak di tarqiya di yóbboo seen borom subhaanahu wa taala loolu mooy law ba ci Cheikh Ahmadou Bamba Abdullahi wa Xaadimu Rasuulihi mooy law ba ci ku sell kii Sëriñ Mbàkke Abdullahi dama ciy tënk benn kàddu la boo xam ne mën naa tënk loolu lépp muy kàddu goo xam ne ku sell ki moo ko waxoon dafa waxoon ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa dikk leeral laa ilaha illallah mu ne Sëriñ Tuubaa dikk daal di leeral muhammadu rasulullah mu ne nag bi Sëriñ Tuubaa leeral muhammadu rasulullah dafa taxaw ci laa ilaha illallah ji daal ci nekk abdullahi daal di taxaw ci muhammadu rasulullah ji daal ci nekk xaadim rasul daal di ne man nag damaa dikk ngir leeral leen abdullahi ak xaadim rasul loolu nag da ngay gis ne mooy mbir mi mooy continuer rek lépp rek leer la te leeral na ko ba mu leer nañ leeral na abdullahi ak xaadim rasul ba mu leer nañ ci ñun xanaa koy saa si ne daf koy gën di leeral muy gën a set ci ñun di gën a leer nañ ci ñun rek kon alhamdulilah rabbil alamin waxtaan yi mat na sëkk leer na nañ ñaan suñu borom defal ñu ak dégg defal ñu ak toog su ko defee kon dañuy daal di jublu ci njàngum xasida yi muy gis bu ak mawaahibu ak muqaddimaat ak barzan ci noonu ko Sëriñ Tuubaa digle woo ndigal li nga xam ne moom la sëriñ bi ku sell gi Sëriñ Mbàkke Abdoulaye joxe ci guddi gi mooy ñu fanaanee jàng alquran ak jàng xasida ak itam ay salaatu ala nabi jàng alquran ak jàng xasida ak itam ay salaatu ala nabi ba ba fajar di jot waaw ci njàng mu yëkkati ak njàng mu yolu waaw yàlla na suñu borom defal tawfiix ba ñu mottali guddi gi ci ni ko sëriñ bi bëggee te ñu gañe ci ak ngërëm. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.